ci njiitul sëriñ Mor Bousso sëriñ Moussa Lay président askanu ñu sotoo ca maam Jaam Li sëriñ Makumba Lay di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje di ca jokk seenu bokk di ca ñaanal seen maam ya dawlu alxames juróom-ñeenti fan ci weeru février 2023 ca Fanaay Lay xëy jàng alxuraanul karim 14h julli bernde 17h waxtaan ci diine soññent ci bokk sant soññee ñaan yeweeku ci ndigalul sëriñ Mor Soxna Lay Baye Cheikh Modou Bara Lay sëriñ Dame Lay chef de village su Fanaay Lay sëriñ Cheikh Lay akuk njabootam sëriñ Mboy Sey Lay akuk njabootam monsieur Modou Sarr Ndiaye maire de Baba Garage kilifa ya nekk Fanaay Lay bokki mbar Mbàkke ñi fekk baax Màkka Ndogal Lay waa Daru Lay waa Siin Makumba Lay waa Bouchra Lay waa Kuujaan Lay waa Lëyeen Lay bokki Makka Saar bokki Njéer Jeng bokki Lëyaabe Afe Lay Baxdaat Lay Jola waa Touba Dimarkan Daru Jóob Mirina Jóob bokki Ñandaate waa Ñam Daade bokki Daru Dimb Cekeen cey bokki Ramatu Siin Ngéyeen Daru Fanaay bokki Mbaro Kër Sambakan keneen njobb jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi ko fekk baax Fanaay Lay mbaa nga satoo ca maam Iliman Jaam Lay ci ndey wala ci baay ba ci ay maam góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi mbaa bitim réew na ngeen farlu ci bokk ngir day ndigal di faj aajo tey fanqe lor ak mbugal te foo gis ko baax bokk yaa koy sagal su xëy tekki santal te delloo njukkal te askan woo aada ak cosaanam di ngor ku leen fekk baax sàmm leen dong nga war te kuy jokk ak mbokk buur xëy ko fal fi duniya wa uxra te lum def mu ful la qualité fait la différence.